asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare ñu àndaat ak yéen ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ci téere yi nga xam ne ñu ngi koy bind di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa tey nag ñu indil leen leerub fathul wahaabil karim fii bismillahi rahmaani rahim ak leeru nahjul xaqiqa fii hëttiki sitril aqiqa ak tajribul qalami wal midaad li wajhi man jaada bis sadaat téere yi nag Serigne Touba xaadalallaahu maxtaar lahu moo leen bind waaye ci làmmiñu arab la leen bind Serigne Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bindaat ko ba noppi bi mu ko bindee daat koy leeral ci làmmiñu wolof wu leer naññ tënk ko ba nga xam ne jullit yëpp ak murid yëpp daan si mën a jëriñu bu dee téere bu njëkk bi di fathul wahaabul karim fii bismillahi rahmaani rahim moom mi ngi leeral ci baati bismillahi rahmaani rahim ak barab yi ñuy sopp wax bismillahi rahmaani rahim nga xam ne loolu ku ne war na koo xam dogum ñaareel bi ci tudd ay ngëneelam mooy ngëneeli bismillahi rahmaani rahim dana ko wax ci biir téere bi dogum ñetteel bi ci firiku ak wuññi ay mbóotam ci mbóoti bismillahi rahmaani rahim dogum ñeenteel bi mi ngi ciy wax njëriñu bismillahi rahmaani rahim ak mottali ci lenn ci ay mbóotam yu sew fañañ xaqiqa ab dog ci maanaay fatiha nga xam ne mbooleem lu aju ci bismillahi rahmaani rahim ak suratul fatiha sëriñ Alxaaji Mbàkke indi na ko ci téere bi benn bi si des di nahjul aqiqa fii hëttiki sitril aqiqa moom ay bataaxal yu jëm ci tontu yu am solo lool moo ci nekk ak dénkaan yu bari lool yu jëm ci diine ak tasawuf bataaxal bu jëm ci Serigne Ibrahima Sarr Jazaaka tamit moo ngi si ak